jigéen jigéen li muy tekki mooy ndàmbab yàlla. li yàlla def ci jigéen bu dul yàlla kenn xamu ko. jigéen biiram kéemtaan la, biteem kaawteef la. moo tax sagal rek, toppatoo rek, fonk rek, suturaal. boo da ngay xaawi suturaal yàlla xaawi sutura. boo da nga koy toroxal yàlla toroxal la. boo da nga koy lëjal yàlla lëjal la. yàlla di def ci àddina muy ay kaawteef ay kéemaan jigéen la ko defal. est-ce que da nga ko gis bëccëg? kon bëccëg daf ko nëbb. guddee ko feeñal. kon guddi lëndëmalul dafa leeral. te kooku mooy biddiw bi ñu gën a jegeñ suuf si. de 4,3 la ci atu lumière. te lumière mi ngi dagg ci benn seconde 300 000 kilomètres lay dagg ci benn seconde. te 60 tiers mooy benn seconde. 60 secondes mooy benn minute. 60 minutes mooy benn heure. boo génnee guddi boo seetee wàllu Casamance danga gis benn biddiw wu ñu dee Chihira al Yamaniya. nga gis beneen wàllu gànnaar mooy Chihira Achamiya. mooy bi yàlla tudd ci sooratu Najm huwa rabbu Chihira mooy boromu Chihira bi leen yéem. moom boo xaajoon jant bi ay yooni yoon benn dogit la ci moom. te planète yëpp boo leen sànnewoon ci biir jant bi day mel ni dërëm boo sànni ci biir océan bi. yow mi ko sànni yow rek yaa ko yëg. huwal jabbaar wa huwal qahaar. te biddiw bi ngay gis wàllu Casamance fii muy Chihira al Yamani suñu digganteeg moom mooy 8,7 ci ay années lumière. te bëtan ko nii di ko gis saa nga jël télescope saa nga jël ay jumelles. bi fare wàllu gànnaar di Chihira Achamiya suñu digganteeg moom 11 ans la fukki at ak benn ci atu lumière. am na biddiw bu ñëw moo mujj ci système solaire bi muy Boloton ñu ko tudde ci arab baluutu. moom tegal 0 nga tegal 0 nga teg 9 nga teg 5 ci ay millions kilomètres digganteem ak jant bi. 5900 millions kilomètres digganteem ak jant bi. te lii dafa mel ni mbelentaan bu dugg ci grand théâtre kenn du ko yëg sax. moom benn atam ku judd foofu tey ak ku judd fii tey kële bu amee benn at mooy kii am na ñaar téeméeri at ak ñeent fukki at ak juróom-ñaar. 247 ans moom benn guddi benn atam pour mun a wër jant bi ba dellu fi mu jóge woon. kon wal layli iza yaxsha subhaana zil mulki wal malakuti. kon wal layli giñ naa doole bi ma def li ma làq yépp doomu aadama ak ñaari tànkam toll ci kaw suuf si di xam poids am altitude bi vitesse am na weer amul weer atmosphère lu fa nekk am na oxygène am na hydrogène am na nitrogène am na nangam doomu aadama ak ñaari tànkam nekk ci kaw suuf ngir maqaamay Seydina Muhammad ma may ko loolal. wan nahaari iza tajalla lan la yàlla bëgg ci waat yu métti yi leen rek la yàlla bëgg mooy wa maa xalaqa kaw teef wa maa xalaqa ëppata law xalaqa seetal ni yàlla binde az-zakar wal unsa. góor demal nga xàll jigéen a ngi ñëw dafay daagu si lan ngeen bëggati. góor xàllal jigéen a ngi ñëw day daagu si. góor demal nga sanc kër jigéen dafa bëgg a dëkk si. góor demal nga dëkkoo jigéen dafa la bëgg a jox njaboot boo talee ñu wettil la boo talee de ñu dimbale la. góor yow roq nga jigéen yow lonk nga. bul yootu bàyyil góor jottali la. bul wuti bàyyil mu andil la. bul ŋarti ŋarti bàyyil mu teg dënnam ci mbir mi. góor ay poto la jigéen mooy transversal bi nekk ci kaw. mun ngaa gis ay camp bu taxaw ay poto amul baar bi nekk ci kaw waaye baar bi nekk ci kaw taxaw amul ay jin mënta am jigéen mënta dem sans góor góor mënta dem sans jigéen inna sha'akum la satta. am na tool boo xam ne góor rek moo ko mën a béy jigéen bu fa duggee day seey. am na tool boo xam ne jigéen rek moo ko mën a béy bu ci góor duggee day seey am na boo xam ne dañ koo bokk. bu góor nag waane benn dafay jigéen lu
ah du baax de walla jigéen waane ne dafay góorgóorlu du ko jig de déedéet kenn ku nekk am na fu la yàlla teg yaa ko gën a mun sa morom li yàlla di def ci àddina muy ay kaawtif ay kiimaan jigéen la ko defal moo tax unsa li muy tekk ci làkk arab bu njëkk ba te mooy somariyun mooy ñu njëkk a bind ci àddina bi ñu njëkk a bind mooy xeetu yonent yàlla Idris alayhi salaam àlluwa yooyu man teg naa ko bët mi ngi nekkoon ci dëkk mu ñu tuddee Ninawa ca Irak ak dëkk mu ñu tuddee Muusil boo jógee Bagdad da ngay jaar Karkuk ñëw Tikrit dëkk ñoom Saddam Hussein nga ñëw Ninawa fa la yonent yàlla Yunus a nekk nga soog a ñëw Muusil boo demee wàllu sow nga ñëw dëkk mu ñu tuddee Tal Afar fa la gaar yonent yàlla Nuuhu gaare woon àll yooyu fa la nekkoon ay rëdd la ñu ko dee Miss Samaria seen làkk unsa li muy tekki mooy ndàmbab yàlla jigéen li muy tekki mooy ndàmbab yàlla li yàlla def ci jigéen bu dul yàlla kenn xamu ko jigéen biiram kéemtaan la biteem kaawteef la moo tax sagal rek toppatoo rek fonk rek suturaal boo da ngay xaawi suturaal yàlla xaawi sa tusu boo da nga koy toroxal yàlla toroxal la boo da nga koy lëjal yàlla lëjal la seetal ci alquran suratul ahzab kon saar bi ñu tuddee suratul ahzab yàlla dafa ne maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi benn góor mayuma la ñaari xol te jigéen am na ñaari xol jigéen dana dem ba am ñett xol jigéen dana dem ba am ñeent xol xam na am na ko sant ndaw toog ne sëñ bi tey ceebu Dakar yi moo neex waaw góor benn xol kese la am jigéen dana dem ba am ñaari xol jigéen dana dem am ñett xol jigéen dana am ñeent xol ci biir dundam dana am xolam bu rëcc mu amal beneen xol te xol yi góor bu rëccee rek dee na góor mënta àttan ñaari xol yuuram àttanu ko moo tax jigéen am ween ñuy naan jigéen ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee déedéet bu jigéen amuloon ween li xolam yu bëree di laaj yuur bi du ko mën a joxe day ne pof toj mel ni benn mbàtt bu oto jaar ci kaw yuuri jigéen fi mu toll ak la mu ëmb ak la muy daj te mun koo dékku boo ko tegee góore mu seet ndax xol bu nekk daf koy laaj telle énergie xol bu nekk daf koy laaj tel tempérament xol bu nekk daf koy laaj tel ci climat yëpp benn yuur bu koo joxe kooku bu la yàlla dëggalul nooy mel yàlla na ci alquran wa ma jaala allah yàlla deful lii rajulin ñeel benn waay min qalbayni ñaari xol min jaw fii yàlla waay la tuddul kumba de waaw góor waaw kumba yàlla defal na defal ma ko benn waay kon yàlla defal na ko jigéen di alquran la man waxuma ko scientifique nañ jaax la anamu mooy jigéen bu ëmbee xolam ak xoli doom muy ñaar mu ëmb ay seex xolam ak xoli ñaari seex yi mu ëmb ñett doom xolam ak xoli ñett doom yi muy ñeent xol góor bu ëmboon tey rek dootu seeti bi abadan dootu seeti bi abadan waaw dootu seeti bi abadan yal na yàlla fay leen seen lii na ngeen ko xam lii na ngeen ko xam mi ngi am ñeent loxo boppam loxo njaboot loxo ki mu ëmb ñeent tànk ñaari tànkam ñaari tànk doomam ñeent bët ñaari bëtam ak ñaari bëti doomam ñeent paxi bakkan yu bosam yu bosi doomam ñeent nopp ñaar yu bosam ñaar yu doomam lu nekk luy benn muy ñaar booba luy ñaar muy ñeent ca booba lii yépp jigéen di ko alimenté bu yàlla di dafa kawar bi doom bi nar a bari kawar yaay bi di am xer ñeeñ foog mu jëli luy dundal kawar bi te mooy dóomu taal foog mu jël dóom tuuti teg ko ci làmmiñ bu la dafay xel ñeeñ daf koy bëgg a sonnal seet moom ak yàlla rek ñoo yëg ne kii mu ëmb day bari kawar bu toogee xelam di teey muy tufli ndeket doom bi calcaire wala li calcium bi dem ci yax ndeket doom bi dafa nar a doon ku dijj ci yax mu tàmbali
doom bi dafa war a doon koo xam ne dafay saf nit ñi. yaay bi fu mu nekk mi ngi njàmbaar rek mi ngi njàmbaar rek parce que doom bi moo ko laaj bu dul yaay bi ak yàlla kenn xamu ko waaw yàlla mi ngi defar tey res bi res dafa doon lu chocolat doom bi aajowoo lu chocolat yaay bi dem jënd betterave lekk ko doom bi fi mu nekk kaani bi yaay bi lekk daf ko sonnal soxla na lu soof tuuti pour mu modéré yaay bi dem lekk nawe mu jafteloo ko mu dem lekk nawe ñu ngi defar wextanam te wextan mooy mariner ni ngay jëlee vinaigre mu mariner salade boo lekkee wextan dafay toq fukki yoon ak juróom ci loolu ngir mariner ko yàlla ngi defar wextan bi yàlla lekkloo ko jaxato dafa wex doom bi ne ko yaay dama wuti jaxato doom bi góor la yaay bi ëmb na xam ne nag góor la nu mu koy xamee góor bi bu tàngee dafa war a tàng bu tàngul dafa war a tàng doom boobu càmmoñ lay tëdd ngir xol tàng càmmoñ la nekk ngir mun na jël ci xol bi yaay bi buy dem pañ buy dem marché bu jëlee pañ rek loxo ndeyjoor la koy jëlee parce que poids baa ngi càmmoñam pour mu mun a équilibre mu jëlee poids bi ndeyjooram déjà yaay bi xam ne na góor la ëmb te baay bi sax xamu ko bu ëmbee jigéen bu tàngee dafa war a tàng ak bu seddee dafa war a sedd jigéen bu seddee dafa war a sedd bu sedd dafa war a sedd te res moo sedd ci nit kon doom bu jigéen dafay ñëw tëdd si ci wàllu ndeyjoor yaayam ngir jël seddaay boobu la bu juddoo mën a doon ku mokk pooj doon jongoma doon njegemaar waaw kon yaay bi buy jël poids bu rootijee buy jël baag bi càmmoñ la koy jëlee parce que poids doom bi mi ngi ci ndeyjoor bu ko jëlee ndeyjoor day pant du mën a dox mu jële kon xam ne na jigéen la ëmb lay xamee ne doom bi jigéen la waaye dafay góore bu tëddee fi ba ci kanam mu tëb ñëw càmmoñ nga gis yaay ne wëy kon doom bu jigéen la doon waaye dafay góore bu ñëwee àddina mi ngi ci bal yi rek mi ngi ci tennis bi rek mi ngi takk ay centre rek bu dee góor bu nar a jigéen la daal di lewet bañ ko naan kii dafa yàmbar bu tëddee tuuti wàllu càmmoñ jël tuuti ci xol dafay daw dem njeyjoor res bi daal di ko laal tuuti kooku bu juddoo dafay doon xale bu góor la waaye ku laccax lay doon kon lii lépp yàlla mi ngi koy def kenn yëgu ko bu dul jaay bàyyi mi ngi tëdd ci kaw lal mi ngi xaran rek moo tax góor jigéen ki ko judduwaale du mbonam yaay la ak bàyyi ci biir néeg am na nooy séyee ak nooy tëddee boo juree doom bu dee jigéen la dafay góore bu dee góor la dafay jigéen moo tax li tubaab bi di wane ci télé bu leen ko def bàyyi leen ni maam yi doon wéete ci seen kawlal mooy njiglaay ñi juddu dem ba màgg ngir alal ñu doon ay góor jigéen ñooy ñi bon waaye ñele mu nees na leen faj ba ñu génn ci loolu yàlla na ko fi yàlla jëlee yaa rabbi yoon yu métti yooyu yàlla na ci yàlla seetal ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam